Yeah.
Ya Serigne ya Rasulullah ya Sayyidi ya Rasulullah Ya Sayyidi Ya Rasulullah Ya Sayyidi Ya Ya Sayyidi ya Rasulullah Ya Sayyidi ya Rasulullah Ya Sayyidi
يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا رسول الله مريدي أنا كتب سيدنا أنا مول خالد تجرب أسلم له كلك هدماني ولا سمي لساني للرحمن واجب بالسكر بلا غفران ليس أعظم نيران بسم الله الرحمن الرحيم ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي محمد ليلة مولد النبي ليلة مولد الحبيب والطهر ستاس سرين بابا سرين بابا نانا محمد رسول الله صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى صلى على باب الهدى Serigne Bamba neena sali ala babil huda sali ala babil huda sali ala babil huda nail mada molil hada laysil hada mahirada babil khula wal karam alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu li yabin على الكتاب المستبين مع جميع النعم أحمد ربي ناسين حمدا كثيرا لا يرين مسلم على كريم خاد الورى للمنحمين أذكر صلاة المجيد ثم يلاقي مزيد مسلما على الوحيد بكبكبي وكلمي سكرت وإسلسني بخدمة ما يسني سخدمة في الحلم لو وفق ولمي لو كتاب داهية بما يحب ماليا وقاد لي أخراديا سادا لدار الكرم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سايانا بالمنتقى المحترم للمصطفى الذي ترام له صلاة والسلام مع ابتداء كل هام رمت من المكرم صل على من جال خذ الوجود ينال وآله سوي النهال وصحبه وكرمي صل على من جعل خير نبي فضلا حين أبونا الجنة
khadim Cheikh Ahmadou Bamba ana ku sopp Cheikh Ahmadou Mbacké xabaar borom Touba borom Njaareem khadim Mustafa khayrul khadim Serigne bu mag bi khadimur rasul Ahmadou Bamba khadimul khadim Modou Mbacké Bari Cheikh al Khadim Serigne bu mag bi borom tukki bu mag bi borom ñibbisi bu mag bi borom jumaa yu mag yi borom màggal bu mag yi borom weeru safar borom Masaalikul Jinaan Cheikh al Khadim Serigne Touba Serigne Touba murid yi ana ko sa baayu Serigne Saliou Jàmbaar yaa ngi ci lu jeewal Serigne bi yaa ngi borom Ndar ba Serigne bi julli Ndar julli jeewal julli Mayomba julli Garambassa julli Brazzaville julli Kabinda julli Cameroun julli Idi Buruji julli Banana julli Foloba julli Mayomba julli Congo Belsi julli Lambarana julli Galwa julli Dawmi julli Sarsara julli Kuyama julli Foloba julli Matabi julli Wir julli Sarsara julli Galwa julli Jeewal julli Kokki julli Lugolo julli Ndar julli Dakar julli Jigéen julli Kébataba Serigne Touba Serigne Touba Serigne Touba mu ngi julli magal maa ngi Cheikh Sidi Mokhtar Serigne Touba amul morom ni ñëpp ñu taxaw wax ko ñu teel Serigne Touba amul morom Serigne Touba amul morom Serigne Touba Serigne Touba ana ko sopp Cheikh Ahmadou Mbacké xabaar amul morom tisbaari jeewal moo waral waa Dendey ñu nga Cheikh Mandoumbe Cheikh Mandoumbe Cheikh Mandoumbe jógeen magal baayu Serigne Habibou sama waaja waa Dendey di wax ne Cheikh Mandoumbe xabaar day teen budul dey Cheikh Amadou Ndoumbe waa saa jox la jiwoonaagu xala dafa déglu noonu koy siyaare Serigne Mandoumbe xabaar kenn du la gëm di gëm keneen kenn du la xam di xam leneen yaay sunu yaakaar ba jinaan Serigne Mandoumbe amul morom baayu Cheikh Ahmadou Ndoumbe baayu Serigne Habibou Serigne Mandoumbe Serigne Mandoumbe mu ne ana ko sa bu Serigne Habibou la Serigne Mandoumbe rijaal la Serigne Mandoumbe góor yàlla la Serigne Mandoumbe murid saadix la Cheikh Ahmadou Ndoumbe xabaar Cheikh Ahmadou Ndoumbe xabaar Serigne Mandoumbe borom gërëm la rijaal la Ndoumbe Ahmadou Ndoumbe xabaar Serigne Mandoumbe xabaar borom gërëm la rijaal Serigne Mandoumbe murid saadix la yaa gërëm Cheikh Ahmadou Ndoumbe xabaar borom gëm nga am ba dundal ba am ridwaan Ahmadou Ndoumbe xabaar Serigne Mandoumbe borom gërëm la Serigne Mandoumbe rijaal baayu Serigne Habibou laay Serigne Habibou mu di ñu ngeen magal baayu Cheikh Ibrahima Mbacké Serigne Habibou laay Ahmadou Ndoumbe xabaar Serigne Mandoumbe borom gërëm la Mandoumbe rijaal Serigne Mandoumbe murid saadix la baayu Cheikh Ibrahima Mbacké Serigne Mandoumbe baayu Serigne Habibou laay Serigne Habibou baayu Serigne Ibra ana ko topp Serigne Ibra ana ko topp maam Cheikh Mamour Cheikh Ahmadou Ndoumbe xabaar Mandoumbe borom gërëm la Mandoumbe rijaal murid saadix la yaa gërëm Ahmadou Ndoumbe xabaar Serigne Mandoumbe borom gërëm la rijaal murid saadix la Serigne Mandoumbe xabaar kenn du ko gëm di gëm keneen kenn du ko xam di xam leneen
yaay sunu yaakaar ba dinaa Serigne Modou Xambaan baayu Cheikh Ibrahima Khoudia baayu Cheikh Abdourahmane baayu Serigne Habibou Serigne Habibou ana ko bu borom Laylatul Qadr Serigne Habibou laay Serigne Modou Mbéri Diallo Modou Mbéri Saade jërëjëf am na mag lu fi ñëw léegi léegi sëñ bi joxe ndigal yéen ñi si ginnaaw baal leen tudd soxna yi baal leen ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziar dama ne sëriñ bi nee na ngeen dimbali man teewlu te toog danoo jot ndigal loo xam ni sëriñ bi moo nu ko déy léegi Serigne Ibrahima Mbacké nee na Serigne Habibou Mbacké ñëw na ci guddi gi ànd ak seen guddi def leen ndànk rek dégg leen buñ noppee mën a jariñu dégg leen def leen ndànk tey moom lu waay gàtt xam ne am na la xew tey waaye ngeen teewlu tuuti jariñoo ko loolu du nu bett ngeen teewlu jariñoo ko ku xam sunu waaja ku ko xam ni tey mënut a ñàkk ba ñu ñëw fii billahi la ilaha illa huwa du faat sëriñ bi dafa wax ni sëriñ Habibou nee na ko ku ronu ci dëkk bii sa tànk sa yaram araamal na sawar dëkk bi laa wax nee na ku fi teg tànkam sa yaram araamal na sawara nee na sëriñ bi dane ko kàddu googu bu njàng mi jeexee na njëkk a jëp ci kàddu ci tànt sëriñ bi nee na ku ronu tànt bii sëriñ Habibou nee na ko sa yaram araamal na sawara wax leen alhamdulillahi rabbil alamin waaye Mbacké loolu boo nu ko waxul woon mu jaaxal nu wax leen alhamdulillahi rabbil alamin Mbacké loolu boo nu ko waxul woon mu jaaxal nu ñun dañuy yëg ku tedd ki Serigne Habibou Mbacké dañ koy yëg bu baax bisam bii tey bu ci ñëwul woon ma am gàcca bisu Serigne Habibou bii billahi la ilaha illa huwa Serigne Ibrahima Mbacké boo mu waxul woon loolu man ma seetaat sama bopp sama diggante ak sëriñ bi ndok Mbacké bi sëriñ bi ñëwee déele lim la déy nga wax nu ko ako ñu koo gëm barke Ahmadou Ndoumbé Xambaan ako ñu koo gëm ku xam sunu waaja bu asamaan set bu asamaan musaan set bam ne sarax génn jëmmi Cheikh ma Ndoumbé ñëw bisam bii du bisu caaxaan bisam bii du bisu fo bisam bii dafa am lum ci deeleeg boromam ba borom nangu ko wax nanu ko ñu dégg ko jëf na ko ñu gis kon Mbacké boo génnee nga ni sëriñ bi nee na kaddu gun fi njëkk a yëkkati nay baat bii mooy ko ronu tànt bi ronu dëkk bi saw yaram araam na sawara billahi la ilaha illa huwa man sëriñ Modou Mbacké gëm naa ko man nattable wu ma ko de ndax li ma yëg bi ngay ubbi sa bunt juróom-ñaari at ba sëriñ bi wàccee ak léegi juróom-ñaari at ren mooy juróom-ñaari at juróom-ñaar bu leen ko caaxaane sëriñ si xam nañ li may wax juróom-ñaar fukki weer la ak juróom-ñett juróom-ñaar fukki weer ak juróom-ñett bi fi sëriñ bi jógee ak léegi 2200 jours 2200 jours loolu ko wedd na ko dem calcul 2014 ak lii ñu leen wax ku ko sikki sàkk jëlal sa machine nga calcul ko 2014 ba 2021 mbokk yi juróom-ñaari at dooy caaxaan de juróom-ñaari fan dooy caaxaan de chiffre juróom-ñaar dooy caaxaan de bisam bii bu nu ko sëriñ bi waxul woon mu jaaxal ma
Mbacké jërëjëf yàggal te wér ci barke ku tëdd ki man gëmoon naa ne am na lu xew te xam naa ko billahi la si laa ilaha illa huwa li nga wax duma ci sikk sàkk benn baat Mbacké aka maa bég balay sa aka ñëw bég aka ñëw bég balay sa ku xam sunu jàmbaar ji ku xam sunu jàmbaar ji balay sa ku xam sunu jàmbaar ji caatum Cheikh Mandou Mbe xaban mi soppe bi yàlla sunu borom bi juboo woon ak borom lum ko wax mu ni waaw day fal di fol ci lu gaaw mat naa ragal ci xarnu bi balay sa buri ñun amuñu ko waaye murid yi ñoo ma woo waaye balay sa buri ñoo ko woo na tawatal te bul na woo dañuy tawat suñuy jàmbat sawlam ni woo xarnu bi sëriñ bi sew la ma ñëw ci Habibou waaye murid yi ñoo ma woo na tawatal te bul na woo Cheikh Habibou jooy faranta la ñuy jooy boo ñu fagul léegi dina wooy kulu ya fal fi kuy dañuy naatal xarnu bi amudu yaay tanoo ngiraan ku ñàkk yaay fay namp maam Cheikh Habibou buran ka bon nga daaw ñëpp jóg ñëpp leen billahi ngeen baal ma tuuti sëñ Modou ngeen baal ma tuuti maa ngi siyaare sëriñ bi maa ngi siyaare sëñ Ibrahima di siyaare sëñ Talla moom may sëñ Talla ah bismillah wuy leen sëñ Talla billahi wuy leen sëñ Talla déglu leen man toog leen waaye ñun tam toog leen ci suuf toog leen ci suuf yéen ñi toog leen ñëpp war a toog leen ñëpp war a billahi toog leen fii suuf si dama la wax ku bëgg a jariñu tibbal yóbbu est-ce que ku bëgg a jariñu tibbal ci suuf si Habibou bii nga yóbbu ku bëgg a jariñu la laa wax ku xam Serigne Habibou ku xam Serigne Habibou ay ko xam Serigne Habibou ay ko xam Serigne Habibou jërë ngeen jëf xam naa sëñ bi kàddu gi dama koy sëñ bi laa bëgg a nuyu rek sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax xam naa tey wax bi yomb ndax ñëpp fees nañu bu baax waaye dañu doon di sant rek sëñ bi waaw di santaale Cheikh Ahmadou Mbacké xabaar waaye di sant rek sëñ Habibou bu baax a baax di ñaan yàlla yàlla dolli ci moom leer moo koy juróom ba teg taaxu ci seen barke bisu tey ji moom kenn ku ci ne yëg nga ne am na lu tàbbi ci suñu biir yàlla nañ ko muurloo yàlla nañ ko jëriñoo yàlla lay suñu lépp ci àddina ak ci àllaaxira noo ngi siyaare seen Ibrahima bu baax dañuy wax naan
wala fa nga wax mu jiwoo puso bi mu réer jërëjëf Mbacké tey moom wanaan nga ñëpp aw yoon Serigne Habibou daana toog fii wax ne sëñ Modou Mbaye tàbbi na ci tànt bi ci lu wér kon tey soo toogee fii ne sëñ Habibou ñëw na ak sëñ Modou Mbaye kon mate nga sëkk fi nga toog ndax maqaama ak martaba bi nga am ba mel leen recevoir bi tey ci bis bi kon alhamdulilah yàlla nga fi yàgg ci wér la sëñ Tuubaa da wax ni yow mën a doo kullu unaasin bi imaamihim ngir lu mën njiit sëñ bi mu bàyyi gi nga fi bàyyi mate nga ko sëkk yàlla yàgg yàlla saa borom sàmm la bàyyi def mu yàgg loolu loo ko bëgg a liggéeyal nga liggéeyal ñun nag xam ngeen ne doom lañu ci kër gi taalibe lañ ci kër gi lépp lañ ci sëriñ bi moo nu defoon noonu ci boppam alhamdulilah nag daana wax na yàgg léegi du xale bi di ko fanaane si bis bi dana ñëw ci sa loxo ndokk ba ko yàlla dogalee kon ren ji alhamdulilah rabbil alamin dana ko yàlla fayal ñun loolu nu jaayantoon ak moom rek loolu la ñuy wéer ba dem àjjana ndax loolu sëñ Tuubaa moo taxoon te sëñ Tuubaa du fi yóbbu ba àjjana xanaa ñu ngi feddali suñu lépp ci kër gi loolu it cër bu ñu suñu lu defal la ndax bañ ne jëmeet di commencé am jàmm di ndaw luñ mas a yëkkati rek boole na ci sëñ bi kon nag yooyu yëpp moo waral lii di dox ba léegi kon yàlla na yàlla doole fayal si mënu nga xabaar ñu ngi saare sa njaboot bi yëpp di ko dara sëñ Talla moom it di ko siyaare bu baax ndax ñoom ñëpp li ñu sëriñ bi jàpp rek la ñu jàpp di siyaare sëñ Moustapha moom di suñu lépp nu bokkaat sëñ Sidi Mokhtar bokk sëñ Habib ak sëñ Cheikh ak sëñ Modou Mbacké mi nga xam ne sëñ Habib daana ma ndax Modou Mbacké day fu mu toog rek mi ngi naan ma bàyyi bul fàtte sëñ Khadim kébé kon sëñ Modou jërëjëf yow it yal na yàlla fay la sa taxawaay ci suñu diggante ak sëriñ bi yal na yàlla sàmm la yow itam yàggal ak sëñ Ibra ak sa mag yi waaye yow itam loo bëgg a liggéey ci sëñ Habib nga ànd ko sëñ Ibra liggéey ko ak sa mag yëpp di beral nag sëñ Mamour ak cant ak gërëm ndax sëñ Mamour kenn la ci noonu koo xam ne mënuñu ko fay waxtu nekk bi ñu yëkkati ay yéreem di ko def te yàlla rek tax ak bëgg baawam sëñ Habib bi sëñ Mamour moo ngi sant suñu diggante ak moom àddina yëpp xam nañ yor na sëñ Khadim ñëpp xam nañ suñu diggante ak sëñ Mamour te dara waru ko moom sëñ Habib bi kon nag sëñ Mamour yàlla yàggal ko fi yàlla sàmm ko te defal ko ak bëggam ñu bëgg lépp ak ñu bëgg la ngir sëñ Modou Mbaye yàlla ko yàgg ànd suñu rek ñu di magam di kilifaam te yàlla sàmm ko ak yéene yéene ñëpp di fàttali borom Tuubaa ñu nuy sëñ Amine Diop ak ngeen moom mooy noonu mooy moom mu bàyyi yitte yu bari ñëw ci bis bi ñu yàlla jënd sëñ Tuubaa sëñ am ñoo koy nuyu di ko saare bu baax moom ñëpp xam ne suñuy diggante ak moom jërëjëf di ko wax noo ngi ñaan moom fu bëgg a àgg ci liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla ko fi yàlla àggale bàyyi ko soxnaam si soxna ko moom mu yàgg lool te yàlla defal leen njaboot yu barkeel yow Khadim mi yàlla def mu barkeel lool ak ñeneen ñoo xam ne yàlla dogal na ñu ne ci topp yëpp yàlla defal leen ko di nuyu soxna Soda ak soxna Naar di leen beral ak nuyoo bu baax ak soxna kenn ak soxna Nday ak mboolem njaboot sëñ Habib bu jigéen bi yëpp ak mboolem taalibe sëñ Habib bi yëpp ak mboolem waa mu nag baas da ko séddale ñett dinaa ci wax tuuti ñu bari yóbbaale ko kon sëñ maa ngi lay nuyu ak sa rakk yii nuyoo jàmm ak salaam di ñaan yàlla def ko muy nuyoo fan wu gudd ànd ko wér ah dama gis sa bokk yii kontaan waaye noo leen ëpp kontaan te ndax nit bi ñu ko dénkaanee fi béréb bu seneen fa ñu ko dénk mooy gën fu mu mën a doon
te nun fii lu yàlla dénkaane nu nekk ci poche Serigne Habibou Mbacké kon su jiba ji bënnee nun ñu nooy son ndax nooy réer ci àll bi kon sëñ bi sant la bu baax di ñaan nga gudd fan ma bëgg nu xam ni baas bi ñett rekk fi nekk moo njabootu Cheikh Habibou gi nga xam ne dara Serigne Habibou lañ ak nun ñii nga xam ne dañ noo dénkaane ci kër gi ak ñi kër gi saf ñu ñëw ci kër gi ñetti ñooy rek ñoo fi nekk ñiiru njaboot dara Serigne Habibou ak nun ñiiru dénkaane ci kër gi ak ñi kër gi saf ñuy wàll si ci kër gi ñetti ñooy rek ñoo fi daje tey li ci kontaan nag li ci ëpp nag nun ñii ñu fi dénkaane noo ko moom ndax ku sa kilifa ñaaw nga ñaaw waaye ku sa kilifa rafet nga rafet sëñ Ibra nun ni sunu maam yi joxoon Seex Mandumbe loxo sunu bàyyi jox sa bàyyi loxo tey nun ñii noo am kontaan nun ñii noo am xel mu daal ndax kat bu suñu xel dalul woon day sori lool fa mu ñaaw ñaaw ba jëm day sori waaye kontaan nanu suñu xol sedd na dëgg nañu may ñaan rek doole Serigne Habibou Mbacké nii ngeen def nii fenn rek laa gis te it sama kilifa waaye xam na ni xam nga ni kër Sëñ Tuubaa yi kër gu ma amul nit amul kër Cheikh Ibra Fall gi kër gu ma amul nit amul waaye toogaay bii kër Sëñ Modou Fall képp laa gis ak fii te deetuma ko ne nag yaakaar naa tey ñi lay jox loxo ñi ma ci mag bareetul toogaay bii nga ànd sa rek yi kër Sëñ Modou Fall képp laa gis amul geneen kër gu ma gis nag may ñaan loolu yàlla na ko yàlla saxal may wax mbooloo mi ni leen na nay moytu bu doon mën a du doon moom mukk sa waay de nangam kooka du sa waay ab sëriñ jabar baay doom kenn du leen weer daa ma gën lu baax li may wax ab sëriñ doom jabar baay kenn du leen weer ku xeeb sa baay xeebu ku xeeb sa doom xeebu ku xeeb sa jabar xeebu ku xeeb sa sëriñ xeebu ma bëgg dina suñu xel bu baax te xam ne àdduna sii nu ne ak yomal xam gënu jëm kilifa du fa ñàkk ku xeeb sa kilifa ñu xeeb la sëñ bi jaajëf nun ñi ànd ak yow de sunum xel dal na xawma nag ñeneen waaye man de sa baay ba damaa téye woon ni mu leen téye sa mag ja téye ma ni mu leen téye nga téye ma ba ma xam ne téye nga ma ndax léeg-léeg nga sa oto bi ne bañaax sama kër te man damaa gis ne oma gasoil bu ma la jox te doo ma gëj a gis doo ma gëj a dégg te lu cëpp yaa koy dox kon la fi bàyyi ñoom defen ak maam waccoo ko mu bëgg nu xam nag ni yéen ñi sant Mbàkke dama ni boole ci wax ji door cee boole donga yii ndax bu ngeen rafetul du nu rafet ma bëgg nu xam ne jëmm ji sampul boppam jëmm ji sampul boppam te xam nañu ko avant muy samp nun nuy ànd ak moom di ànd ak magam ba yàlla dogal muy Serigne Habibou Mbacké tey jii ku mu neex mooma ku mu naqari moom ma bëgg nag mu neex lu nun ñëpp ndax lu yàlla def ku mu naqari ci naqar ngay faatu lu yàlla def ku mu naqari ci naqar ngay faatu Cheikh Ibrahima maa la bëgg billaahi maa la bëgg yàlla looy bind la xam na ni maa la bëgg ndax damaa bëgg sa baay ba bu mu wóor ma ni ma bu ma dem damaa jàpp ni ma gën sama baay bi ma jur kon mënu ma laa bañ maa la bëgg te bëgg rek su ma seen bi Serigne Mbacké jur saa yi ma geesoo gis ko muy góor muy jigéen ma bëgg nag yéen ñii ngeen xam ne sëñ bi nii du Cheikh du rekk de Cheikh man du bëri ci yéen ndax taaw baay mooy baay kii mooy Serigne Habibou Mbacké ku mu neex mooma ku mu naqari mooma fi mu noonu ca ginnaaw tey ak suba foo na nu fekk la fa sag bii nu sagal yàlla na ko sag ci kanam seen kanam Cheikh man du be xabaat ëllëg nun du sunoo jaar fenn rusunu fenn seen bi suñu sëriñ rusunu fenn suñu ko di seet kon Mbacké bis bii nun noo ko moom ndax noom sa poche bi su ba nee lu réer taas gor du réer tiitu nu